225 milliards moom la ñu war a rembourser déwén lañ ko war a tàmbalee rembourser Les Échos xëy na bind ne ARCOP di autorité de régulation de la commande publique dañ ko saisir ci coow lu am ci Azer nga tax mu daat ci ubbi lu enquête bés bi le jour xëy loolu ci xëtam mu njëkk nee na ARCOP autorité de régulation de la commande publique li mu bëgg mooy def la lumière ci coow li am ci diggante Azer Power EPC ak Power Sénégal. point actu dikk ak ñun ci reddition des comptes nee na Aminata Touré sàkku na ci procureur bi mu accélérer la cadence jëm ci toppe gi mu di xagge Sud Quotidien wàllu parrainage ak caution yi ci élection législative yi ñu dëdmal nee na juróom-ñaari sage ca conseil constitutionnel fixé nañu règle yi maanaam ni ñu fas yéene doxale yëf yi Walf Quotidien ñëw ak ñun ci élection législative yi gis na ne Pastef dafay snobé ay alliés enquête ñëw ak ñun ci caabi jumaay Tiwaawan ji ñu jox keroog xalif général des Tidianes loolu yéenekaay bi xëye sol Tribune di mu xëyee mooy FMI li mu ne Sénégal li fi dox bariwul Sénégal va mal yéenekaay bii di laas ne ñu Aminata Touré taxaw na taxawaayu défendre ñoom Sonko ak Diomaye maanaam taxaw bouclier Source A nee nañu coow li dox diggante wala bokk Serigne Moustapha Sy ak li mu wax jëm ci ne Ousmane Sonko da koy jéem a chantage ak yu ni mel ba tax na kon fi mi ngi koy xaar ci législative yi yéenekaay bi ñi mu ko tuddee moom journal bi mi ngi koy leeral yéenekaay bii di Le Public dikk ak ñun ci Sénégal ak accident yi ñu fiy nemmeeku gis na ni mi ngi jéggi dayoo tax mu titre Sénégal roule 100 à l'heure 100 boobee nag mbirum deret noonu la ko bindee. L'info ñëw ak ñun ci législatif yeeg yu bari yoo xamante ne gis na ne daal dese na ca leer mu di liste yu nar a bari délai bu gàtt ngir ñi ci war a sóobu lu mu ci mën di doon gis na ne xëy na ñeneen ñi ñoo dul jekk waaye ñi ci pouvoir bi moom dana leen fekk jekk réew mi quotidien accident bu am ca gaamu la xëy nee na kon yoon wi faatati nay bakkan le mandat dikk ak ñun ci FMI ak li ñu gisal Sénégal lu ajuti DP BEP 2025 2027 it gis na ni yëpp daal boo ko boolee wàllu koom-koom fi mu nekk nii mooy mortal combat bi ñoom Diomaye ak Sonko war a lijjanti ñu jeexalee wàllu tàggat yaram wala avant tàggat yaram waxtaane yéen kay bii di Dakar Times wàllu opposition bi fas yéene soobu ci élection législative yi ngir jàmmaarloo pouvoir bi nee na 52 partis politiques ñooy organisé wu ngir war a doon benn dank record di ko ñun ci Ligue des champions première journée bi nee na classico bu ñuy xaar tey ji bokk na ci Milan AC ak Liverpool Aladji Babacar Fall. jërëjëf Mouhamed.